asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki Sénégal ci turu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp waaye ci turu El Hadji Abdoul Aziz Niang président de l'Union pour le progrès islamique du Sénégal l'Institut Sabilou Najat ci turu Abdourahmane Kounta Faye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekatu institut bi ak élèves yi muy ndongo yi waaye ak association parents d'élèves yi ñoo am mbégte ak contentement di leen yëgal ñaari bés yi nga xam ne moom la ñu tuddee journée de l'excellence muy conférence bu ñuy amal chaque ñetti at fii ci Médina Gounass Guédiawaye mu nekk nag 32e édition waaye bii paa ñi ngi ko jagleel ñi nga xamante ni si ñoom ñooy anciens élèves ñi génnee ci daara ji depuis bi ñu sosee institut bi en 1987 di ci woo mboolem jullit fu waay mën di nekk ci biir réew mi ñu ngi lay woo parce que bis la boo xamante ni si dañ ciy teral ndongo yi waaye dañ leen ciy sargal ngir gën leen a encourager ñu gën a mën a wéyal liggéey wi nga xam ne moom la institut bi di def ci ndongo yi muy di leen tàggat ci xam-xam ci kàllaama français kàllaama arabe formé leen ngir seen avenir u ëllëg muy réewum Sénégal édition bi am na ñoo xam ne mënuñu leen cee bañ a rendre hommage muy ay kilifa yoo xam ne nekkoon nañu ñun fii ci biir réew mi ki ci njëkk di le fondateur de l'institut Serigne Abdourahmane Kounta Faye ki ci topp mooy El Hadji Sidi Lamine Niass fondateur groupe Walfadjri dinañ ci rendre hommage tamit Sadibou Touré mi nga xam ne conférencier la woon léppam nekkoon Serigne Abdou Karim Mbacké waaye dinañ ci rendre hommage Abdou Latif Gueye Jamra moom mi fondé ONG boobu ñu tuddee Jamra te Mame Matar Gueye wuutu ko fi nekkal ko fi yoon nekk porte parole am waaye dinañ ci rendre hommage itam Alaaji Mamadou Lamine Sarr nekkoon vice président bu IPIS Union pour le progrès islamique du Sénégal mbokk yi duñ ci yem waaye dinañ amal li nga xam ne moom mooy pose première pierre bu institut Sabilou Najat ngir gën a mën a ñoŋal liggéey bi mu gën a jëm ci kanam ndax institut bi mi ngi disposé cycle préscolaire waaye ak cycle élémentaire. fi mu nekk ni bëgg nañ ko ñoŋal bëgg nañ ko gën a yaatal mu am cycle collège waaye amaale département formation professionnelle su ko defee nag ñi ngi koy tuddee ñi nga xam ne ñoom ñooy anciens élèves pare ne ko ki ci njëkk muy son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall ak Adjaratou Marème Faye Sall première dame de la république du Sénégal di ci woo ministère yi yëpp di ci woo membre gouvernement waaye di ci woo les associations islamiques di ci woo itamit ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yore association développement humanitaire waaye di ci woo fu mbooloom diine mën a nekk ci biir réew mi ñi ngi leen ciy woo di ci woo itam le préfet Ibra Fall préfet bu Guédiawaye di ci woo itam Ahmed Aïdara mi nga xam ne moom mooy maire de la ville de Guédiawaye di ci woo Baydi Ba mi nga xam ne moom mooy maire de la commune de Médina Gounass di ci woo itam Amnesty International bu Sénégal waaye di ci woo RADDHO ki ko jiite nag di suñu kilifa suñu xarit Alaaji Sadikh Niass. mbokk yi bés baa ngi noonu di bésu Médina Gounass di bésu Guédiawaye waaye di bésu Sénégal waaye di ci woo itam suñu kilifa Serigne Yadali Mbacké Serigne Touba ca Médina Gounass Guédiawaye mbokk yi ñi ngi ci woo kilifa diine yi di ci woo kilifa aada yi di ci woo jàng wi monsieur Boubacar Diallo directeur marketing i radio ITV ak monsieur Saladigue Ndiaye waaye ak kan mbokk yi monsieur Andaw Ndiaye nekk le grand transporteur ko di kilifa gu ràññeeku foofu ca Médina Gounass le CAPEP national collectif des acteurs et partenaires de l'enseignement privé donc départemental ci turu monsieur Abbas Ndour ak tous les membres du CAPEP mbokk yi bu ko kenn wuutee bés baa ngi noonu le 20 ak le 21 ci mois de mai bii di ñëw incha allah bu ko kenn wuutee waaye di ci woo itam monsieur le ministre de l'éducation nationale di Alhaji Omar Anne di ci woo itam les IA les IEF rawatina inspection de l'éducation et la formation bu Guédiawaye ci turu Yaya Koli inspecteur donc bés baa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp bu ko kenn raté. Seyda Fat Bintou Thiam di ku ràññeeku lool ci wàllu musique afro arabe nekk njiital groupe Firqatul Ahmadiyya ànd kook rakam Ibrahima Thiam ñoom ñoo géré li nga xam ne moom mooy animation wu ñaari bis yëpp tabarakallahu ñu ngi leen di xaarandi ñoom tam ca bés boobu ngir bégal soppe yi ngir bégal am di jàmm waaye bégal autorité yi. والرؤوس التغيير
docteur Abdourahmane Diouf président national parti Awalé sénégalaise moom aussi dañ ko parrainé. Alhaji Abdoul Aziz Ndiaye muqaddam Cheikh Ibrahima Niass ci Médina Gounass mboolem imam yi nekk ci Médina Gounass Guédiawaye ndax bés la boo xam ne bés yu amul fenn la. lii mooy li nga xamante ni si moom mooy xibaar yi ñu leen dëgtal pour yëgal leen li nga xam ne mooy ñaari bés yi ñuy tuddee journée de l'excellence bu institut Sabilun Najat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.